waaw loolu tam dinaa ci sawar a tontu ndax saawoo saa nit ñi bu ñu wooree ba pare dañuy woor ba noppi waaye ndogu la daanaka mooy indi jafe-jafe ndax woor ni ko suñu borom bi diglee moom xiifal bi moom faaw mu am la nga daan lekk nam daan toll faaw mu yées boo wooree ba ngoon sa lekk da nga ko war a réglementé surtout maa nag ku am jabet surtout ndax ki nga xamante ni dafa am jabet moom tam su wooree ba ngoon am na lekk yu muy lekk day indi hyperglycémie day yéegal suukaram ci yaram bi te kooku mën na koo indil ay jafe-jafe ki am tension boo wooree ba ngoon mu ndogu mais ndawal baaxul ci ko am tension xorom bu bari baaxul ci ko am tension kon mën nga woor ñu ba pare am jabet wala nga am tension te chiffres yi maanaam suxurut ñu autorisé la nga woor boo ndogoo jël suukar boo xam ni mari day taali da lay indi yëkkati sa tout suukar ak yooyu ki am tension tamit c'est la même chose même ki amul tension sax boo waree ba ngoon parce que machine bi waroo ko forcer lii da reesal lekk gi li nga xam ne mooy reesal lekk war nga ko mën a may temps nag boo xamante ni wala nga lekk yoo xam ni surtout lekk yu diisu di ndax ñun ku ne xam na ni bu ñu wooree bu ñu xasee lekk benn waxtu ñaari waxtu dañuy dem tëri donc lekk lu sa biir feese ba noppi nga dem tëri mën na laa indil yeneen jafe-jafe te bu boobaa yaa ko teg sa bopp kon soo wooree ba ndogu waxuñ la nga bañ a lekk mais na nga xam na nga koy lekk ko ci dal lekk loo xam ne aussi du sonal machine bi taamu nañ ci loo xam ne day gaaw a rees pomme baax na fruits yi surtout fruits yi jus yi baax na ci ko xamante ni xëy na amul feebaru suukar jabet donc lekk yooyu la nga xam ni mais yàpp yi ndawal yi waaw yooyu yaakaar naa ni mën nañ ko war a mën a moytu maa buñ ko moytuwul tam mu ñu teel a koo reere maanaam doxantu surtout sunu mag ñi balaa mu leen di indil ay jafe-jafe. Waaw.